mbokk internet ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi ñu tàmbalee ka ak li nga xam ne mooy wàllum lamb ñu addu ci final bu CLAF bi nga xam ne dafa war a dox ci Doudou Sané ak kookee di Thiatou Yarakh ek ñëkk tëgg mooy Gaston Production ek mën na ci lim Makan Meng ak kookee di Abdoulaye Khat Ndiaye liñ fësal nag mooy que final boobee nag 3 round lay am ki nga xam ne moo am ñaari ndam ci 3 round yooyu kat yaay gàddu loolee nga xam ne mooy ndam li ñu bàyyi wàllum lamb addu ci kuréel bi mooy CAF dañoo fësal seen ay xibaar jàpp leen ñu nekkat 12 pays yi nga xam ne ñoo gën a baax classement nag ci li nga xam ne mooy seen foot local ñoom kat léegi dinañ leen may ñu am ñeenti pays dinañ leen teewal ci joŋante yu CAF yooye mooy que ñaar ci li nga xam ne mooy Ligue des champions africaine bi et que yeneen ñaar ci li nga xam ne mooy coupe confédération bi Sénégal nag bokkul ci fukk ak ñaari pays yooye kon championnat bi nag nañ ko wax nañ ci taxaw nag ñu def ay jéego bu ko defee kat ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dinañ jëlante mbëgg ak club yu mag yi ndax Guinée buñ ko waxee ñi ngi dem Mauritanie kenn waxi noppi ak yeneen pays yu mel ni Tanzanie vraiment Sénégal nag lan moo fi manqué ba tax mënuñoo bokk ci ñi nga xam ne balaa ñi ngi wane seen bopp en Afrique et que loolee voilà lu ñu war a jooyanti la waaye continuer toujours à soutenir notre foot local ci noonu dinañ doxal seen quart de finale bu coupe du Sénégal bi dinañ ko tàmbali sa mardi comme ni nga fësale ñun dal ci am benn choc Casa Sport wala boog Jaraaf moo war a dalal foofee ci Sadio bu Ngor Casa Sport kon loolee classico la comme niñ ko fësale match boobee nag dinañ ko doxal à partir de 17h GMT yeneen joŋante dinañ ko amal mercredi dinañ ci ñëw si suñu yeneen ay xibaar. ñu utali ca Cameroun bi am ne mën naa ni pund gi wureegul jàpp leen bu baax coow loolee mi ngi wéyle ñiy fësal mooy que kookee di Samuel Eto'o benn mooy njiit bu fekka foot ñoom kat nee nañ dañuy boycotté du ñëw benn yoon seen joŋante yi war a amal ci éliminatoire bu mondial 2026 li ko waral mooy que kat kookee di Marc Brice benn mooy le technicien belge nee nañ ministre bi kat moo ko fal kon moom ministre bi lay liggéey amul lu muy sëqal ak Eto'o naam fësaloo nañu bala nag kookee di ambassadeur bu benn dox na ci ay tànk jàmb waaye coow loolee fayagul ndax kat fédération boobee liñ fësal mooy que dinañ boycotté match boobee ek nag jaayum billet yi sax nee nañ dara du fa am ak li nga xam ne mooy accréditation yi nga xam ne journalistes yi loolee moo leen may ñu utali ci stade ba joxuñu leen ko ek ci wàllum communication li jëm ci seen ay partenaires aussi indi ñu si benn xibaar kon vraiment nag crise boobee c'est inédit et que buñ mayul kat FIFA dina leen teg ay daan ndax xam ngeen ne dañuy tere loolee di ingérence bu ñuy ingérence ak mooy que état yi dugal seen ay loxo ci doxalinu fédération yi. liñ naan mauvaise nouvelle la saison des clubs européens est terminée waaye bonne nouvelle baa ngi nii nag Europe bi dina commencer dans une semaine et que semaine ba ca topp nag dinañ am li nga mooy Copa America kon voilà joonte yi nag. Voilà nag on va assister à de très belles rencontres et que l'équipe type bu UEFA de la saison 2023-2024 fësal nañ ko kon ci kaay dañ fay am kii nga xam ne mooy Kobel le portier de Dortmund ci défenseurs yi mën nañ ci lim Hummels Rudiger Carvajal Maatsen ci milieu bi Vitinha Bellingham Sabitzer ca kaw nag am nañ Vinicius Junior Harry Kane ak Phil Foden bu fekkee Jude Bellingham naam bokk na ci équipe bi jàpp leen moom lañ tabb ne mooy meilleur jeune joueur mooy ka ndaw bi gën a xarañ ci joŋante UEFA yooyu ci saison bi ndax moom ci fukk ak benn match yi mu doxal am na ñeenti bi mu joxe 5 ñu dugal bu fekkee Vinicius sans surprise moom lañ tabb ne mooy joueur bi gën a xarañ ci saison bi maanaam ko ci Ligue des champions bi ndax ci fukk match yi mu doxal yépp am na juróom benn bi joxe 5 ñu dugal ek favori la nag pour remporter loolee di Ballon d'Or waaye Real de Madrid jàpp leen bu baax nag seen ab doole dañ koy gën a yokku dañuy séntu li ngeen mooy seen 16e Ligue des champions comme ñu bëri ni nga ko fësalee ci noonu yi nag dalal nañ doomu français bi nga xam ne ay at ak yeneen ñi ngi doon ruuma naan ñëwoon foofee ci Real de Madrid benn rêve la bi nga xam ne réalisé woon na ndax moom jàpp leen ba mu nekkee ndaw utali woon na ci centre d'entraînement ñu essayé ko ndax Real bëggoon na ko signer waaye famem voilà nag ñoo ko yóbbu foofee ci Monaco bi mu ñoo njëkkoon ñëw voilà ci ko kii xam ngeen ne dans l'avenir dina wane boppam ek lu finde la ndax gàddu na mondial bi ci ginnaaw gi voilà Paris nag teeku bañ ko jaay waaye dañuy xaar ba contrat jeex mu bawoo fa
kon libre de tout contrat Mbappé utali na fa ci Real ñoo fësal xibaar boobee ek jàpp leen moom mooy takk li nga xam mooy numéro 9 bi dina am prime de signature bu 10 millions d'euros ek dinañ ko fay ci at bi 15 millions d'euros comme nañ ko fësalee waaye buñ ci boolee yeneen ci ay partenaire ak yi nga xam ne moom mooy ay bonus yi nga xam ne voilà duñ ko fësalagoon waaye nag li muy laal dina xaw a takk lool. kon attaque bu Real de Madrid déjà exceptionnel rien à dire ek Real ak kookee di Kylian Mbappé nag voilà nag mën na gàddu raayam bu njëkkam voilà au mois d'août ci leen mooy super coupe d'Europe bi face à Atlanta ek jàpp leen bu baax na équipe bii nag dafa ndara lakke Mbappé Vinicius Bellingham Rodrigo Joselu ndax Joselu moo bay jàpp leen dafay dessiné ci Real ndax levé nañ loolee di clause bi doon nañ nga xayma ci à 1 million d'euros et vraiment c'est mérité pour doomu espagnol boobee. ginnaaw gi signature bi yam ñu bëri moom lañ doon xaar jàpp leen bu baax nag joueurs yu mag à travers le monde ndokk leen nañ ko ku ci mën ni Cristiano Ronaldo ci Instagram mu ne vraiment nag léegi moom mooy toog seetaankat ek yàkkam ci nag gis kat mu wone boppam fu feccee Bernabéu Marcelo nag mu ne balaa nag li nga xam mooy 16e Ligue des Champions bi mu ngi ci yoonu dikkaat ci Real de Madrid. eko ku ci bandi Vinicius wala boog Bellingham benn mi mu fësal trio boobe bépp ñu bari ñu koy xaar mooy que Rodrigo moom ak Kylian Mbappé ak kookee di doom brésilien bi mooy Vinicius ak Real nag voilà nag ëllëgëm voilà ñu ci taxaw bu baax a baax ndax kii mooy Arda Güler 19 ans la am Endrick 17 ans et que Bellingham 20 ans Vinicius 23 ans Valverde jàppaleen 25 ans Militao 26 ans et que ku ci mën ni Tchouaméni 24 ans ainsi de suite pour ainsi dire que kookee di Florentino Perez ku xarañ la ci wàllum recrutement. ñëw Kylian Mbappé boobee mën nañu wax voilà yenn ci joueur mën nañu xat seen wàllum temps de jeu rawatina kookee di Arda Güler bi nga xam ne buñ mayul mën nañu ko abalee waaye Carlo Ancelotti di doon fësal ne am na wóolute ci doomu Turquie boobee kii nga xam ne nag mooy Mourinho be mi ngi foofee ca Fenerbahçe mu ne kat kookee di Arda bés bu bëggee nag mën na ñëw ci équipe am boobee ndax dañoo am benn bébét wane seen bopp en Europe ek nag ñu bàyyi Real de Madrid utali ca Barça rajo Catalunya seen ay xibaar ñu nekkat Barça dafa conseillé kookee di De Jong bu mu jël benn risque ci li nga xam ne mooy Euro bi ndax xam ngeen ne Pays-Bas de commande wóolu nañ ko ndax gaañu bi amee na ko ci Séville nag voilà nag bés bu ci doxalee mën na am yeneen risques yi nga xam ne mën na gën a garaaw ek ñoom kat dañuy compter ci moom pour la saison prochaine. club catalan boobee voilà nag xamal nañ ñi nga xam ne ñoo wër Nico Williams voilà ailier bi mi ngi doxal ci Athletic Bilbao mooy que voilà bëgg nañ ko lool la saison prochaine et que clause am nag bu fekkee ñor na leen dinañ teg 50 à 60 millions d'euros pour espérer recruter espagnol boobee d'origine ghanéenne Sport moo fësal xibaar boobee la seer seen ay xibaar kii nga xam ne nag mooy Onana wala boog Bruno Guimaraes ñoom ñaar kenn ci ñoom buñ may lu ñu tudd ca Barça ndax Xavi bëggoon na leen lool et que nag njiit yu Barça bëgg Xavi boobee nag mën naa ne naam jóge na fa waaye aussi ñoom ñu safoo ñaari joueurs yooyu lañ comme nuñ ko fësalee et que c'est urgent voilà nag il y a de grandes chances ki nga xam ne mooy Sergio Roberto mu quitté Barça Sport buñ soxandikoo ci ay xibaaram ndax Barça kat dafa bëgg économiser salaire am bi am ne bañ koy fayoo ko et que sax Flick voilà considéré ko sax comme priorité yi nga xam ne voilà ñoom la bëgg amal liggéey ci projet bi nga xam ne moom la bëgg sumb ci projet boobee nag jàpp leen da cee bëgg lool kii nga xam ne mooy Kimmich natango allemand boobee liñ fësal mooy que moom voilà nag dina def lu mu mën respect xool ba xam nu muy waxtaanee kookee di Kimmich bu ko defee mu utiliser ca Barça toujours buy soxnikoo ci Sport. ñu bàyyi Barça addu ci Atlético Madrid joxe nañ feu vert kii nga xam ne mooy Stefan Savic bu ko defee mu quitté librement club boobee ñu leen di dëppale les Colchoneros kon moom léegi nag am na option voilà nag signé club bu ko saf ek Enzo Mascherano dinañu may ñu tëli foofee ci Angleterre technicien italien boobee mu defi jàlloore ca Leicester loolee mooy tax Chelsea kat wóolu ko signer ko contrat bi nga xam ne dafay dem nag ba 2027 comme niñ ko fësalee moom doonoon na adjoint bu Pep Guardiola kon jàpp ne ku jaar ci Pep Guardiola balaa nag mu def la coach ku ci mën ne Arteta mi ngi ci Arsenal di defi jàlloore kon moom mi nga xam ne moom mooy Enzo Maresca aussi xaar leen ko bu baax aussi mu defi jàlloore ci Chelsea comme niñ ko fësalee et que nouvel entraîneur boobee liñ fësal mooy que voilà nag dafa bëgg a garder loolu doomu espagnol benn mooy Roberto Sanchez bi ñu ngi ruma naan kat mën nañ ko jaay waaye moom da ko bëgg a garder waaye Mirror ci ay xibaaram mu ne cat Chelsea seeni ay njiit dañoo bëgg recruter
Alvaro Valles benn gardien bu ñaar fukki at ak juróom-benn la mi ngi doxal foofee ca Las Palmas kon ñoom ñu ngi koy piisi bët et que kii mooy Ivan Toney dafay am préférence nag rejoindre Chelsea au lieu que mu dem ca Tottenham football Insider moo fasal xibaar boobee. The Sun feelu ko mu ne Leicester mi ngi piste kooke di Ezequiel Fernandez benn milieu défensif bu ñaar fukki at ak benn la nag mi ngi doxal ca Boca Juniors kon doomu Argentin yooyee di wane seen xarañte moo tax club yi bawoo fu ne di leen jënd et que moom bokk na ci ndaw yooyee équipe mu ne Liverpool Newcastle ñi ngi xëccu nag pour signer kii nga xam ne mooy Bryan Mbeumo le joueur de Brentford doomu Cameroun bi et que Ross Barkley léegi utali na ca Aston Villa léegi lépp yem na transfert boobee nag Aston Villa fay na 5 millions d'euros club boobee di Luton Town buñ soxandikoo toujours ci journaliste italien boobee kii nga xam ne aussi mooy Daichi Kamada bi nga xam daana doxal ca Lazio utali na ca kii sa place kon milieu offensif japonais boobee nag utali na ca Angleterre et que nag libre de tout contrat mooy que voilà nag teguñ koppar pour mën ko jënd et que kii nga mooy Erling ten Hag mu ne nag United talent yi nga am na ko ñu mën ci lim Kobbie Mainoo Alexandro Garnacho Rasmus Højlund Amad Diallo kon mën naa ne seen ëllëg mën nañ ci am yaakaar. Joško Gvardiol actuellement mooy latéral benn moo gën a seer ci njëkk ndax ñu koy xayma ci 115 millions d'euros ñu utali ci Italie Juventus ak Massimiliano Allegri léegi voilà nag amal nañ déggoo ñu dakkal contrat benn moo doxoon seen diggante buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano Juventus nag dafa bëgg lool kookee di Kob Mainers le champion d'Europe ci ligue mooy Europa League bi ma ngay doxal ci Atalanta xibaar boobee des na ko toppandi Fabrizio Grosso bi nga xam ne ni yor na Lyon ñu dàqlu ko fa jàpp leen delluwaat na ci Italie club bi mooy Sassuolo bi nga xam dafa wàcc mi ngi ci deuxième division italienne bi. ñu wax as lëf foofee ca France li gën a fës seen xibaar la seen njiit dañoo bëgg nag jaay yenn ci joueur bu ko defee ñoom bénéfice bu 111 millions d'euros ci été bi. La Voix des Sports moo fasal xibaar bu bay ci noonu équipe mu ne kii nga mooy Elie Wayi kon moom déggoon na ak seen njiit bu ko defee ñu mën ko jaay kon nag ay koppar yu takku de même que Samba le portier français d'origine congolais jàppale Marseille bëgg na ko lool comme niñ ko fësalee waaye Marseille seen joueur bi mooy Sancen Memba moom nag du fa bawoo nag dina fa doxalaat beneen nouvelle saison comme niñ ko fësalee ci noonee Marseille bëgg nañ ko su lool jege nañ lool dalal kii mooy Sergio Conceição bi nga xam ne jàppale avocat am actuellement ñi ngi ci waxtaan ak Porto bu ko defee ñu mën a dakkal contrat bi dox seen diggante ndax président bi ne moom lañ gagné woon daga xaati mu doon contrat waaye njiit yu bees yi nee nañ du ci dal. ñu àddu suñ gaynde yi jàpp leen bu baax nag wàllu mercato Real Betis noppee nañ jaay kii mooy Youssouf Sabaly bu ñu soxandikoo ci González Medina ci ay xibaaram journaliste espagnol boobee mu ne jàpp leen Betis pare nañ déglu nag offre yëm dinañ ko teg ci table bi ek sax les Andalous comme lañ leen di dëppalee noppee nañ nag nangu ci Youssouf Sabaly ku teg 4 millions d'euros pour bu ko defee ñu mën a taqalikoo ak moom naam moom joueur bu xarañ la waaye wàllu blessure kat balaa gàllankoor na ko lool ci parcours am foofee ci Espagne. et que suñ gaynde ginnaaw gi bañ amalee tàggatu bi am ubbiloon nañ ko taskatu xibaar yi jàpp leen bu baax kenn mooy Moussa Niakhaté mu àddu ci gaañu moom Sadio Mané amee na ko ndax fédération moo fësal ne moom dina uute su ñaari jonte yu war a amal et que ñu souhaité ko prompt rétablissement gaañu boobee mi ngi koy amal ci final bi doon nañ ko doxal contre Al Hilal de Kalidou Koulibaly mu ne nag naam Sadio Mané amee na gaañu waaye nag wàllum collectif bi depuis bañ fi ñëwee wala boog depuis des années ki nga mooy Aliou Cissé lay liggéey ba tax na kat noonee nag lañ bëggee jël 3 points yi face au Congolais et que loolee ñu ñaan mu am tu kenn mooy Serif Ndiaye nag mu ne naam attaquant la naam voilà attaquant fi nga xaare mooy mu dugal waaye nag loolee bu mënul antu nag mu contribuer ci ndam bi am ne voilà peuple bi kat moo ko soxla bu ko defee ñu sànni Caravage suñu poule bi nga xam ne voilà nag du yomb dara ek nag ki ngeen mooy sàngate lañ fësal mooy que moom dafa amee gaañu bu fekkee Nampalys Mendy si entraîné à l'écart comme niñ ko fësalee jàpp leen bu baax nag kon voilà nag yéen rataro la ñu war a jouer ndax ki nga xam ne mooy sàngate BM ne jàpp leen moom lañu waroon transformé en ailier droit malheureusement dafa amee gaañu ci liñ fësal ci xibaar yi waaye ñi ngi xaar fédération comme ni nga ko defee ci Sadio Mané ek jàpp leen bu baax Aliou Cissé dafa zappé ay retour de métier waaye comme ni koy wax mooy que espéro que kat voilà nag jour mën naa ne li nga xam ne moo tax mu def entraînement à huis clos loolee dina ko wane face au Congo mu indi ñu surprise ndax voilà nag sans des retours de métier Aliou Cissé nan la war a évoluer ñu bëri jàpp nañ ne voilà nag il va miser sur des pistons ku ci mel ni Mikayil Ngor Faye et que mu transforme Ismaïla Sarr bi nga xam ne voilà miinul poste bu ni mel waaye on verra bien lan la ñu Aliou Cissé di proposer ci joonte boobee ban système de jeu ak ban tactique
face au Congolais bi am na ndam dong lañuy sentu ek nag bu ci noppi utale foofee ci Nouakchott comme nuñ ko fësalee gaañu yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.